bokki jullit yi bokki topp West Coast fii ci kootu dellu si waat nañ ànd ak yéen ci programme boo xam ne day fàttali di jàngale ci lislaam ñu ngi jéggalu nag comme ni ko Seydi Lamine waxe waa Coffee Time laal nañ suñ time tuuti waaye nag alhamdulillah ñi jël rek li nga xam ne moom lañ ci jagleel di fàttali jaami yàlla yi ne ñi ngi woon ak yéen ci jàkka dañ ubbi woon li ñuy tuddee jàkka ak juma waaw jàkka wala nga ne juma wala jàkka ak juma comme niñ koy tàqale mooy lan mooy liggéeyam ci jullit ñi maanaam lan mooy liggéeyu jàkka ak ban jàkka lañ soxla ak ban jàkka lañuy daw ndax am na jàkka joo xam ne masjidu diraar la ko alquran tuddee kon buñ ne fii jumaa la wala jàkka la jullit ñi ñoo fay daje santar la boo xam ne dañ fay deferee ay mag dañ fay yaree roxo yi di fa deferee xol yi ba nga xam ne boo fa génnee di nga wàccee sa borom wàccuwaayam wàccee sa morom wàccuwaayam maanaam di nga wàccee sa borom wàccuwaayam wàccee sa morom wàccuwaayam su fekkee defer nañ la foofa ca jàkka ja dégg nga ndigal te topp danga mujj nekk di jëmm joo xam ne dogali yàlla yi danga koy nangu loolu nag du liggéey bu ndaw moo tax jàkka lu am solo la léegi nag am na yenn njuumte yu ci faral di am moo taxoon ñi ne ñi ñëw waxtaan ak jaami yàlla yi fàttali leen cosaani jàkk ci islaam mooy doon lan ak lan mooy liggéey jàkk ñu ngi ñaan tawfiq ak taysiir ci borom bi tabaraka wa taala di wax ne borom bi nee na wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahad surtout jinn maanaam wa anna al masajida lillahi loolu rek présenté na lan mooy jàkk maanaam pour nga xam dëgg lan mooy jàkk rek déglul li yàlla wax mooy jàkka yi ñu ne amu ne lillahi pour yàlla lañ lillahi ngir yàlla lañ ngir yàlla waaw loo xam ne nag ngir yàlla la loo ci dugal lu doxul yàlla yàqu-yàqu mën na ca am wa anna al masajida lillahi mu tekki ne fala tad'u ma'a allahi ahad maanaam bu kenn ootee bu kenn dugal ci mbiri jàkka lu dul yàlla loolu moo tax di ko fàttali baax na de ndax am na ci jamono ji jàkka yoo xam ne dem nañ be muy mujj di noonaloo nit ñi maanaam jàkka joo xam ne au lieu que nit ñi ànd nekk benn waaye ñi ngi mujj di noono nga xam ne léeg-léeg nga gis imaam ba am problème ak maamoom ya ñoomu neen ci seen biir comité jumaa ba ñi ngay dóorante ñi ngay tibbante tànk ñi ngay tongowante suñ amee waxtaan sax lu jëm ci jumaa ja balaa waxtaan waa jeex sax waxtaan wi day tas wala day toj waxtaan wa ci moom day yàqu xol yi jóg da nga xam ne kon jàkka jooju defagul liggéeyam waaw ci lu wér jàkka jooju defagul liggéeyam moo tax lu jara bàyyi xel la du wut santar boo xam ne da ngay ñëw rek ne lu la neex nga fay doxal barab la boo xam ne boo fay dem rek ilimaan jeeg maamum yi kenn ku nekk dafa war a simmi complète bi mu soloon ci adduna mu sol complète bi nga xam ne moom la war a sol ci àllaaxira ëllëg ngoog moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xadis boo xam ne xadis bu wér la ne inna allaha la yunaadi yawma alxiyaamati ayna jiraani qaala fa taqulu almalaikatu rabbana wa man yanbaqi an yujaawiruk fa yaqulu ayna ummaaru almasajid sallallahu alayhi wa alihi nee na yàlla dana oote naan waa ana sama dëkkandoor yi ana sama dëkkandoor yi bu ëllëgee ñu ne ko yow yàlla malaaka yi ne ko yàlla yow dëkkandoor moom yow nooy amee dëkkandoor mu ne ana ñi daan dundal jàkke yi ana ñi daan dundal jàkke yi waaw ana ñi daan dundal jàkke yi kon ana ñi daan rey jàkke yi jar na bàyyi xel ana ñi daan dundal jàkke yi kon ana ñi daan rey jàkke yi hadis ñëw na boo xam ne muslim a ko solo ahabbul bilaadi ilallahi masajiduha wa abghadul bilaadi ilallahi aswaquha yonti yàlla Muhammad nee na jàkke yi ñooy barab yi yàlla gën a bëgg ci kaw suuf marché yi
ñooy yàlla barab yi yàlla gën a bañ ci kaw suuf léegi loolu lu muy firi loolu neexul a dégg de yàlla ne jàkka yi ma gënal marché yi te marché yi ñoo tabax jàkka yi ndax buñ samput marché yi jaay ba mën a am dara danañ mën a samp jàkka non waaw léegi suñ demul marché ba soxna si demul marché bañ lekk ba suur ndax danañ mën a dem ca jàkkee julli ji non waaye lu tax yàlla di gënal jàkka yi ci marché yi njàngalem yonti yàlla mooma toujours léeb lay nekk boo xam ne day laaj ñi dimbale la soo bëggee jël rek naa marché yi baaxuñ jàkka ya baax déedéet marché yeeg jàkka yi ñoo ne képp am ci kaw suuf ndax yàlla dafa bëgg jaamu yàlla dafa bëgg liggéey sax ci jaamu yàlla la bokk kon ñen nekk ca marché ba di jaay teg ko ci yoon jaay ak jënd ba yàlla may leen dara ñu ñëw tabax jàkka ñooñu ñoo raw sax ñiy julli si ci jàkka ji tabax jàkka ba dafa julli ji nag laa wax yow ya ëppale nga kii julli si te tabaxul jàkka kon marché bi xaayut doo déggee ci mbir mi rek ne jàkka yi la yàlla bëgg waaye marché yi yàlla bëggul ko te yàlla moo wax ne wa ma jahalnahum jasadan laa yaakuluuna taama wala wa ma kaanu xaalidin defuma leen ngeen di jëmm yoo xam ne muy yónnentu yeeg ñëpp defuma leen ngeen di jëmm yoo xam ne da ngeen fi nekk rek sax fi du ngeen fi jógee wala ngeen nekk fi te du ngeen lekk sëriñ bi bu ko daan firi mu ne comme faaw ñi lekk mu ne kon déggee naa ci ne faaw ñi liggéey mu ne comme faaw ñi dee mu ne kon de faaw ñi jaamu yàlla kon nag jàkka yi su yonent bi waxee ne yàlla nee na jàkka yi ko gënal marché yi da ngay xam lan la yàlla bëgg a wax foofu mooy jàkka waanal masaajida lillaahi moo koy firi jàkka yàllaay kese nga fay yóbbu marché nag da nga fay wuti sa intérêt marché bi nga demee da nga yóbbuwaale njëg man ma amee suma marchandise nga ñëw isi waale sa wujjóot gi isi waale sa njëg gi nga jox ma jox la léeg-léeg ñu xuloo sax ci li nga ma jox mat na wala matut léeg-léeg mooy loolu waaye li ma isi ci marché bi daal mooy marchandise laa ut si léegi yow tamit xaalis nga bëgg ñi weccoo jaay ak jënd boobu lan la lu muy baax xëduna la mooy dugalante ngeen fa maanaam isi nga sa wujjóot bi moom mu isi wujjóotam gi nga isi waale njëg moom mu isi waale marchandise léegi nag ñi dem ci jàkka moom waanal masaajida lillaahi yow booy dugg boo ne allahu akbar da nga fiy jógee kon moo gënal yàlla kon lan mooy jàkka ji mooy bépp jëf joo xam ne bi nga koy def da nga ko delloo ci yàlla rek nekk fa jëf jooju moo gën jëf ji nga xam ne dafa mel ni marché nga xam ne business la loolu rek la bëgg a wax exemple am na kuy ñëw ci jàkka ji moom jullim yëpp mooy dama ñëw di julli si su ma jullee tey yàlla denc na ko bu ma ëllëg ma julli yàlla dencal na ma ko gannaaw ëllëg ma julli boo ëllëgee dana ma ko fay àjjana yow ci business nga nekk xam nga loolu baax na waaye bi ko gën a baax mooy sa julli yeeg sa oor yeeg sa yëpp da nga koy def ndax lan jaamab yàlla nga yow da nga koy def ngir yàlla rek waaw sa yoon ci lu la yàlla di fay ëllëg mooy wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil xadaati wal aasiyi yuriduuna wajhahu fexeel ba forcer sa bopp poñe sa bakkan bi nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañuy tudd yàlla suba ngoon te jëmmi yàlla ja lañ bëgg ci loola ñoom soxla wuñ ci leneen lu jëmmi yàlla ji kon ki dem te jàkka ja nga xam ne bi mu demee bi mu ne allahu akbar dafa rooba lépp yàlla rek a ngande amul dara lu ngandeeti lu di yàlla dara feesut suma bët bi man dara feesut sama nopp bi yàlla rek loolu du mën a em ak ka nga xam ne dafa dem yóbbuwaale boppam ci jumaa ji ci marché ba di ut foofu ndollal waaye doo ko firee marché saahir yi rek de marché saahir wax naa ne la baax na kon dëgg wax ji mooy jaamu yàlla goo xam ne borom bi mu koy def dafa effacé wu yàlla des fa nga xam ne yàllaay def te jaamu yàlla gi boo dindee li ci yàlla moom yow doo ci am dara di yow tey bu doon julli nga bëgg a ndamoo suuf si nga taxaw ko moom ndox mi nga jàppee ko moom suura bi ngay jàng ko moom kattan li nga am ba taxaw di julli ku la ko jox yow sax sa wujjóot gi sa am gu njëkk gi ak sa mujjanteel fan la jógee kon yow dafa mel ni boo xaatiroon rek lépp loo xam ne yaakaar nga ne yaa ko moom ci jaamu gi yàlla nangu na ko kon nag jàkka mooy mbooleem jëf joo xam ne borom bi mu koy def dafa effacé wu taxawal yàlla mi nga xam ne moom mooy dégg nga mooy faa'il ji yàlla mooy faa'il fa'aalun limaa yurid su ko defee marché mooy bépp jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf te business la ko tax a def maanaam intérêt moo la ko tax a def loolu mooy marché noonu nga koy déggee waaye su dul loolu da ngay foog ne marché yi rek ñoo bon nangam ndax naxante ba fa nekk ku dem marché ngir naxante xam nga ku fa dem ngir jaay rek am dara dimbale sa njaboot xam nga parce que du ñëppay naxante de
donte bëri na fa nag waaw bëri na fa nag waaye du ñëpp de mangoog su ko defee kon jàkka yaa ngoog liggéeyal ko baax na waxoon naa fii ci programme bi ma mujjoon a def ne noddukat yi yàlla jagleel na leen bu baax a baax a baax ñoom sax ñooy ëpp salaire ndax waxoon naa ne ñoom ñoo ubbi jumaa ji ñoo fi yàgg te noo fa gën a yàggee mu gën a baax kon noddukat yi mooy ootekat yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na bay wax ne ëllëg dañ leen jox mandargaam baat yi gudd doq yu gudd ma ne loolu tam lépp la rek mandarga la buy tekki ni ñoom dañoo sut nit ñi waaye du sut ak doq nii rek ci doq gu gudd loolu rafetul loolu buñ ko fayee ni lu nga ko jëri dem ba ca kanam yàlla def seen doq yi gën a gudd déedéet waaye yàlla mu ngi bëgg mu ngi la ñu ngi yonent baa ngi lay wan ne dañ leen defal mandarga boo xam ne ñooy sut ñëpp ci maqaama te ootekat yooyu dëgg boo ko toppee da nga gis ne ñetti jàkk yi yonentu yàlla muhammadu doon wax sallallahu alayhi wa alihi ne bu kenn ci yéen laxas ne maa ngi dem ci benn jàkka ngir ngëneelal jàkka ci lurul ñetti jàkka muy jàkka Makka jàkka Medina ak jàkka baytul maqdis waaye ñetti jàkka yooyu dana la isil jàkka ci biir nubuwatu ak jàkka ci wilaaya ak jàkka ci xilaafa ba nga xam ne ñetti noddukat yooyu ñoom ñooy sut mbooleem noddukat yi boo ëllëgee yi oote jëmee ci yàlla kon da ngay connecté wu ci ñoom rek Abi Hurayra tàng ngi nettalil benn hadis boo xam ne benn jigéen boo xam ne daf daan bale ci jumaa ji ci jamono yonent bi daan bale di toppatoo jumaa ji di ko setal comme ni muy amee léegi rek am na maire yoo xam ne nii dañuy taxawu jumaa yi waaw di ko setal di parfum di defar yëpp lu baax la jigéen boobu dafa faatu comme faatu na waaye bi muy faatu ay boori ngoon la gaa yi dañuy jàpp ne defarkat yi jàkka balekatab jàkka daal jarul dem di sonal yonent bi di ko yëgal ci guddi gii nii léegi ñun nañ ko toppatoo rek ñi toppatoo ko dem rob ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ay fan laajte ne waaw soxna si daan bale fii anamu ñu ne ko soxna si de dafa génn àdduna mu ne déet génn àdduna te waxu leen ma ko ñu ne ko waaw ñun keroog dafa tombé woon mu xaw a guddi ñu bëgg a xam ne buñ la ko ooyee guddi gi yooyu noonu mu ne wan leen ma fu ngeen ko suul ñi wan ko bàmmeelam bi mu dox ba ca bàmmeel ba tiim ko jullee ko balekatab juma parce que balekati juma dañ koy doyee daal dañu jàpp ne maanaam xëy na mooy maire bi gën a kii ci koñ bi moom mooy bale juma ji waaye yonent bi wan leen ne déedéet moom moo gën a foor moo tax mu dem mu defal ko lu mu defalul kenn dem ba ca kaw bàmmeelam ba mu tiim ko jullee ko fa sallallahu alayhi wa alihi bu la ñaanalee xanaa ñaan nga dana dal te julli ñaanal la loolu ku ko am mooy ku doon bale jàkka waaw noddukat yi it noonu lañ mel moo tax ma waxoon fii ne noddukat yi nañ di góorgóorlu bu baax di taxaw ci jumaa yi tey noddu ngir yàlla ma waxoon nag ne laa bu da noddukat bi dana xam time bañ a jaxase mbir yi noddukat bi dana am baat boo xam ne ku ko dégg doo jaawale loolu nodd la wala jooy mooy baat bu neex noddukat bi dana nekk koo xam ne tamit dafay xam ni ñuy tuddee baat yi ma waxoon ne jar na muy dem ci imam ba wala ci ustaas ba mu jàngal ko moo gën rek nu la neex ngay noddee loolu tamit gënut waaw allahu di xacc al alif gi dégg nga ñu ne ak baar yëpp lu nekk ngay dégg noddukat yi lu nekk ngay dégg loolu ku ma dégg rek tey noddukat maa ngi lay wax ne dégg nga na nga fexe nga jege ustaas bi mu gën laa bàyyi xelal noddu niñ ko war a tuddee nga jàng ko ndax koo xam ne mobile bi nga téye li ci nekk yëpp xam nga ko dégg nga sëñ bi mën a noddu loolu jëfewut damay wax ne noddu rawatina liqaam ak jàng fatiha yu yomb yooyu lu doy waar a ngi noonu noddu nga gis ku noddu mu correct lu jafe la dal déglu radio yi rek li ko waral mooy dañoo foog ne noddukat bi mooy ka nga xam ne amatul benn liggéey bu mu def ba pare moom daanaka société bi boole wuñ ko ci moom moo war a noddu déedéet noddukat bi mooy ku jàng ci koñ bi ku jàng ku xam ku xàmmee moo war a nekk noddukat bi waaye noddukat bi moom lañ jël muy koo xam ne moom dañ jàpp ne moom mooy ki nga xam ne moo gën a dellu gannaaw ci kii bi moo tax ñu def ko noddukat déedéet dañoo juum dégg nga moo tax nga dégg noddu gu ko rek day jafe bul xeeb kii noddu lum ñàkk ndém moo taxawu jumaa ji rek am na ci fa yàlla waaye li xam mooy li ñuy def balaa ñuy julli li xam surtout ci góor tey da nga gis ñoo xam ne lu nekk xam nañ ko ci àdduna maanaam football bi xam nañ champion league bi xam nañ lépp xam nañ team yi war a dajee lépp lañ xam
waaye boo leen taxawaloon ci jumaa ji ne leen liqaam leen buñ liqaamee sax yow nga bëgg a daw liqaam al iqaama waaye yow kenn da nga di julli ci booy julli ci mbooloo sax ñu liqaamal la waaye booy julli yow kenn nooy def kon yow kii di ku góor ki fexeel nga mën a liqaam loolu jàngi ko waaye xale yi léegi rek demal li ma la wax ni nga bàyyi ko xel rek nga liqaam loo kenn mu liqaam mu ko rek lu jafe la man jumaa ji daf may dal léeg-léeg su ma ñëwee taxaw fekkee tey bilaal bi ñëwut am na ñu fa ne ma ne kuy liqaam man du ma wax diw liqaamal parce que du ma óolu ana kan moo mën a iqaam ñoom ñuy xoolante sàppi ba sàppi si fees su kenn ne waaw man baax na dal di kii ma ne ko bisimilah bu liqaamee rek nga xam ne mënta liqaam loolu dafa ruslu te lii lu garaaw la luñ war di wax la mbir boo ci bokkee dangay fexe nga xam ko te man ko yonent yàlla Muhammadu nee na ci hadisu Buxaari man gadda ilal masjidi waraha ahadallahu lahu nusulahu minal janna kullu ma xadda aw raha maanaam ki nga xam ne guddeeg bëccëg mu ngi xëy ka gont di dem ci jumaa ji yàlla nga ko préparé aljana kon jumaa lu am solo la jàkka lu am solo la doon lañ ko bëggoon a ubbee pour xamal leen ne duhul ne maanaam jàkka dañ ko fee teg rek ngir jaamu yàlla nii rek julli dem waaye dañ ko fa teg ngir defar jaami yàlla yi yonti yàlla Muhammad nee na law ya'lamu naasu maa fi nidaa'i wa safil awwali suma lam yajidu illa an yastahamu alayhi lastahamu nee na sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne nit ñi xam nañ li ci nodd ak taxaw ca sàppe sa ca kanam mu ne kon dañ koy njëkkalante walaw ya'lamuuna maa fi ta'jiiri lastabaqu ilayhi walaw ya'lamuuna maa fi lxatamati wa subhi la atawhuma walaw habwa hadis bi muttafaqun alayhi mu ne bu fekkoon ne nit ñi xam nañ li ci teel a dem ci jumaa ja dégg nga mu ne kon dañ koy njëkkalante bu fekkoon ne nit ñi xam nañ li ci julli gexe ak julli fajar duñ ko tardé danañ dem même bu fekkee dañuy raam hadis bi Buxaari moo ko solo kon nañ bàyyi xel bu baax jàkke yi dégg nga noddukat yi góorgóorlu ci nodd yi ñu moytandiku wutee bi ak jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am ci jàkke yi mbokk yi inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta julli dañ ko taayimal bilaal bi bu ñëwee ba noddu mu xamle taayim bi xelimaan ji na xam ne moom tam liggéey bu rëy la am de ndax xelimaan mooy imaam bi bokkoon na ci juróom-ñaar ñi nga xam ne seen ngëneel mooy yonent yàlla Muhammad nee na bokk na ci juróom-ñaar yi nga xam ne ilimaan ju màndu ji juróom-ñaar ñi nga xam ne ëllëg bu nit ñi jaaxlee wala ñu tiit moom du ci bokk loolu rek doy na ci may maanaam yonent yàlla ma dafa compté woon 7 people yoo xam ne su nit ñi demee ba ci kanam yàlla ñii tiit ak a jaaxle ñoom duñ ci bokk ilimaan ju màndu ci la bokkoon ilimaan ji jiite nit ñi te màndu waaye ban ilimaan la ilimaan boo xam ne liñ ko falee mën na ko ba jàng na alquran xam na fiqhu julli mën naa mboolem loo xam ne jaami yàlla yi soxla nañ ko ci wàllu seen diina mën na leen caa dimbale waaye ànd ak loolu yëpp dana amee jikko bu rafet boo xam ne dafay wàccee nit ñi seen wàccuwaay maanaam du jàppee boppam 100 jàppee nit ñi wan dalasi bu ilimaan ji bu mu def loolu maanaam yow 100 nga nit ñi dalasi lañ bul ko def li ko waral mooy ne nit ñi dañ la fal ci kanam waaye taxul nga gën leen de Babacar mi njëkk a nekk président wala mu njëkk a nekk njiit ci diine gannaaw yonent yàlla Muhammad kera biñ ko falee muy def xutba bokkoon na ci xutba ga lam doon wax mooy maa leen jiite de waaye gënuma leen de man ngeen teg ci kanam ma jiitu leen waaye gënuma leen de su ngeen ma séenee ma tegu ci kaw yoon aca jàppale leen ma ngeen dimbale ma sappoot ma bu ngeen ma gisee ma jàdd yoon li ma def du noonu xooleen ma ngeen wax ma ko radiyallahu taala anhu kon imaam bi bokk na ci li mu war a njëkk a xam mooy nit ñi dañ maa teg ci kanam waaye li nattub yàlla la rek gënuma kenn te wa yawma nad'u kullu unnaasin bi imaamin bis dana ñëw danañ oo mbooloo mi ne leen diw sàngam ana ñi nga àndatoon ca jumaa ja loolu rek jar na tax ilimaan ji war a góorgóorlu wàccee nit ñi seen wàcc waaye jox leen seen cër bokk na ci jox nit ñi seen cër bu fekkee jumaa ji dañ koo bindal time masalan ñu wax ne jumaa ji sabtu la ñuy julli am na ñuy julli 15 after ndax waxtu wi dafa yaatu
waaye bu fekkee dañ def ci blackboard bi ne waxtu sàngam lañ war a julli ilimaan ji waxtaan na ci jumaa ji bañ d'accord ci calendrier boobu su waxtoo jotee ilimaan jogal nga dem loo mën a jàpp bàyyi ko waaw léeg-léeg nag mën ngaa tardé ndax dem nga ba jog nga am benn mbir mu la ñëwal ndax comme nit ñi dañ la soxla te yaay ilimaan ji léeg-léeg yu mel noonu am waaye bu fekkee loolu amul na la fa waxtu wa fekk su ko defee ña toogoon di la xaar di ay businessman aki ay borom soxlaa ki ñi nga xam ne seen yaram yi seddul mënuñoo toog toogaay bu yàgg su waxtu wa ñoom waxtu lañ dàkk si ndax waxtu lañ bind su waxtu wi di jot rek nga egsi boo egsi nga jiite nit ñi dem waaye waxtu sàngam lañ bind ci blackboard bi nga wane ne man maay ilimaan ji feeg deewuma duñ julli nga toog ci kër gi rek di defee bakkan loolu baaxut lu ko def fonkal waxtu wi xiral ci waxtu bis boo xamee ne nag am nga ngant ñi xaar la war nañ laa mën a xaar 5 minutes ba lu ko ëpp dara nekkul ci nag ndax koo xam ne ni waxtu wi bu jotee kat nga gis ko su waxtu jotee gisulu ko rek war nañ koo mën a xaar ndax moom soxlaa jaami yàlla yi ñoo tax ndax léeg-léeg mu jóg sax am ko waggalan ci yoon wi sax di wax ak moom ndax ni doomu aadama yi fuñ jaaxlee ne ana imaam kon war nañ laa mën a xaar waaye ci kaw lan fekk ngay imaam boo xam ne bu fonk waxtu nga waaye bu fekkee yow time bi sa yow nekkul ci tey nga julli sabtu ëllëg nga tegal ci fukki minutes ak juróom gannaaw ëllëg nga ñëw 5 minutes to loolu gënut nañ taayimal julli gi ndax ñi nga xam ne dañ xam taayim bi ñoom taayim bi la ñuy dàkk si su nga xam ne ñoom dañ am soxla suñ ñëwee buñ fa tombeeg yow ñi julli def farata ak ñi dem kon ilimaan bokk na ci li mu war a def mooy fonk taayim waaw fonk taayim waaye defee ni mu la neexee rek ne man kenn du julli bàyyi ma parce que man léeg-léeg nga am ilimaan yoo xam ne dañoo ñëw fekk nit ñi julli sax ñiy kaas jaru ko bu fekkee du jumaa joo xam ne yaa ko samp te du jumaa joo xam ne itam maanaam nit a ko samp na la am mu ngi nii lépp yaa ko yore te bu loolu amoon sax jarut kaas waxuma la ak jumaa joo xam ne mbooloo mee dajee na la yaay ilimaan waaye su waxtu wa jotee nga xaw a tardé ñëw fekk ñi julli ci gannaaw rek jarul ngay kaas naan nangam déedéet jaru ko yooyu yëpp mu ngi bokk ci li nga xam ne dafay rafetal jumaa ji ndax yow lañ teg ci kanam yow yaa mën a joxe exemple ci nit ñi mu lépp luy niru utee rek yow bul ko nangu yow ilimaan ji fu safara bëggoon a tàkkee sax ndax fitna moom jumaa moom la seytaane soxla parce que mooy office am xam nga ne këram mooy bàyyeeg defukaay yu boni foofu mooy kër seytaane foofu lu mu faa def ku xëy di liggéey kay da ngaa génn sa kër kon fa muy liggéeyee ji mooy ci jumaa ja fa mu fekk ñi nga xam ne dañoo ànd bëgg a nekk benn ànd bëgg a jaamu yàlla ñu lay ñëw di jaxase waaye ilimaan fu mu gisee safara sotloo safaraay fitna bëgg a tàkk ilimaan jooju na jéem a taxaw ci jumaa ja fay ko bu ko defee jumaa ji mën a nekk jumaa ngir yàlla jàkka ji mën a nekk jàkk ngir yàlla comité bi sax suñ dajee bëgg a yëkkati fitna sax moom ilimaan ji mooy faykat bi na ne non bàyyi leen loolu defee leen nii defee leen naa kooku mooy ki nga xam ne sol na mbubam yonent yàlla muhammadu jàkkaam yee ci jamonoom amul benn jàkk boo xam ne danañ ko sos kenn nga ñeme faa dem di fa yóbbu xuloo jàppal bàyyil soo ko defee bu ko yëgee dana dal ci sa ko wan la ne du noonu léegi-léegaan sax ñu julli ba pare mu ne maa baalu qawmin yaf'aluuna kaza wa kaza allu ngeen xam ci aw nit woo xam ne yàlla rek a leen waroon a tax a jóg waaye ñoom ñi ngee def nangam ak nangam su ko defee kenn ku nekk gis sa bopp ne est-ce que du man la saa waay di wax nga yëg ne yow la wax su ko defee nga bañ a loolu yëpp te yar bam amee woon la kon élément ji bokk na ci liñ soxla ci moom awalan mooy yar discipline yar gannaaw xam-xam bi ndax mënuñ koo fal te fekk amul xam-xam loolu moom du mën a def waaye nag bu amee xam-xam ba pare dañuy soxla yar bi yar boobu noonu ci lay wàcc nit ñi seen wàccuwaay ci lay jox boromam xaqam ci lay sol complète yuntu yàlla man ci lay bëri yërmande ci lay seeti jaami yàlla yi ko am ak ko amul yëpp bu yëgee ne feebar nga mu jóg dem seeti la boo yëgee ne xewle nga mu ñëw du xool rek xewli mooy kii di ci jumaa ji la nekk moom lu nekk mu ngi koy def ci jumaa ji kii de moom dafay julli ji rek di ñibbi yow sa yoon bu mu ci nekk kii def lu baax yàlla lay defal yàlla dina ko fay yow daal yow yaay élimaan ji képp ko xewle rek na nga fexe nga teew su fekkee amuloo ngànt soo amee ngànt nga yónni ku feebar demal seeti ku tukki nga ñaanal ko mu dellu si ci jàmm nii la ko yontu yàlla muhammadu daan defee sallallahu alayhi wa sallam kon imaam am na ngëneel lu rëy waaye ci kaw lan bu solee complète yontu yàlla moom daan naa ko wax sama benn mbokki ustaas dama ko wax ma ne ko waxtu wi nga dugg si ci minbar bi fexe toog ñi nodd ngay xutba jàppal ne yaa ngi sol complète yontu yàlla muhammad yaa ngi toog itam ci toogu yontu yàlla muhammad duwula ci dara waaw na xutba gi dal na ànd ak yar na ànd ak teggiin dégg nga lu tax parce que da nga nekk ci place jàmbur
bul ci yàq waaw bul fa yàq solal complétam ci dal ci teggiin ci wax yàlla wax yonent bi seen wax soo paree nga wàcc ca mihrab ba ñi li xaamal la nga jàkkale sa borom nga julli waaw te loolu moo war a am kon jàkkaango dañ ko bàyyi xel bu baax su ko defee lépp lu jëm ci jàkka ci ngëneeli jàkka dana am koo xam ne ba muy julli si ci jumaa ji moom li ñu wax ne jàkka yàllaa ko moom la jëfandikoo moom yàlla rek moo ko yóbbu ci jumaa ji lépp lu muy def ci jumaa ji yàlla rek la ko defal waaye dana am ku yàlla nattu bi muy ñëw ci jumaa ji leneen na ko taxoon a ñëw am na ñoo xam ne seen liggéey ci jumaa ji mooy fexe ba tàqale imaam yi maanaam imaam bu njëkk bi mu imaam bi ñu tuddee imaamu ratib ak imaamu ñaareel muy naayeb bi toujours ñi fexe ba dox seen diggante am na ñoo xam ne loolu leen yàlla bindee bu fekkee jikko boobu nga amee ba ko baaxut waaw imaam bi moo dàqaa jàngal Alxuraan imaam bi de moom dana xunóot imaam bi moom du xunóot imaam bi dana wax bismillaahi rahmaani rahiim imaam bi du ko wax imaam bi moo dàqaa julli imaam bi kay moom man kay bu bëgg buy jiite rek man damay bëgg di ñëw waaye imaam sàngam kay bul dugg ci yooyu dafay jaxase baaxut te li ñuy tuddee rambaaj muy jaxase baaxut fenn waaye mu ngi gën a bon ci biir nit ñoo xam ne dañoo daje te yàlla rek a leen boole mooy ti ndekul loolu waaw comme imaam yi ay imaam lañ kii dàq kële dàq kii dàq déedéet ku ci julli rek jullil ngir yàlla rek yow àndal ak moom julli ngir yàlla rek bu jeexalee nga dellu fële ndax nit ñi seen may yi duñ benn dañ gën a mën a jàngante alquran dañ gën a amante discipline dañ gën a mën a julli wante niñ ko soxlaa loolu su boobaa yow bu mu nekk sa problème li nekk sa problème daal mooy comme nit ñee ko fal te ilimaan la àndal ak moom ngeen julli rek ñu yaakaar ndimbalal yàlla su ko defee jàkka lu ñu war a xormaal la am na ñoo xam ne sax dañ lay wax ne ci borom xam-xam yi ne fukki jikko ak juróom am na yoo xam ne jàkka jagoo na ko liggéeyi jàkka la fukki jikko ak juróom yoo xam ne liggéeyi jàkka la ndax ñun dañoo jël jàkka yi wala jumaa yi def ko rek muy loo xam ne buñ dajee julli rek tasaaroo feeg ñi ngi koy def noonu nag feeg ñi ngi koy def noonu day am problème rek dañuy jël jàkka yi def ko muy centre boo xam ne yeree kaay la loolu nu mu mën a amee mooy élimaan fay jàngale élimaan bu amee jot nay jàngale même bu mënta jàngale daara jàngalewut xam-xam teg téere yi di jàngale war na di man di waare jamono bu nekk léeg-léeg nay wax ak olof wala mu wax soose wala english la nga xam ne moom la waa jàkk ji dégg nay wax ak ñoom ci loola di leen ko waxal alquran ji ñooy jàng ci julli gi di leen wax hadiis yonent yàlla Muhammad yi di leen wax naka lañ war a defee seen digganteeg seen bopp seen digganteeg seen i jabar seen digganteeg seen waa kër seen digganteeg dëkkandoori sa digganteeg waa office bi bul bàyyi dara yow élimaan bi politique bi sax bu jógee dugg ci yow élimaan bi wax leen politique dëgg-dëgg mooy lan mooy wax nit ñi loo man dig leen loo man bañ leen a dig loo mënut di wax loo xam ne boo ëllëgee da nga ko mën a def bañ leen a dig loo mënut ngay waxtaan ak nit ñi jamono bu nekk su fekkee nit ñi amuñ jot googu nga dugal ko ci xutba gi boobu bàyyi fas dañ la déglu moom nga dugal ko ci xutba gi di waxtaan ak nit ñi ci xutba yi di leen wax li leen di jëriñ te bul bàyyi dara lépp loo jàpp ne mën na leen a jëriñ nanga ca wax waaw moo tax ñi bëgg boo dugg see rek dégg nga balaa ngay def dara dégg nga balaa ngay toog nga julli ñaari rakk ñu ne loolu mooy nuyu jàkk ji ku dem ci barab da nga fa nuyoo kon fukki yeeg juróom bi ci njëkk mooy boo dugg see nga julli ñaari rakk waaw bokk na ci tamit booy dugg nga dégg nga jàng liñ la sant ci booy dugg ci kuy dugg ci biir jàkk waaw am na ñoo xam ne bu ñoo dugg si dañuy wax salaamu aleyna min rabbina wa ala ibadillahi salihin nga dugg julli ñaari rakk ci lu dul ngay dugg ku nekk nga bëgg koo jox loxo loolu du nuyoo ci jàkk ku nekk nga bëgg koo jox loxo déedéet yow jullil ñaari rakk loolu boo ko defee am nga yoolam nuyu nga ñi ci biir jàkk ji nuyu nga jàkk ji waaw bokk na ci mooy jàkka duñ fa jënd duñ fa jaay lépp luy niru business
dañ ko fay moytu waxoon naa ko léegi bi may door lépp luy niir business waaw bokk na ca mooy buñ fa yëkkati benn fitna mooy ñeenteel bi buñ fa yëkkati benn fitna ci kàddu ci lu mën a doon ndéem dafa fitna la rek nañ ko daw ndax foofu lañ war a defee ree jaami yàlla yi bokk na ca mooy buñ fa yëkkati ay baat dégg nga yudut du jëmu ci tudd yàlla du jàngal Alxuraan du jàngale du waare du wax lu jëm ci yàlla ñu fay yëkkati baati yoo xam ne daan baati caaxaan la buñ ko fay def moo tax damay wax ne même jàkk yi ñuy takkee ci biir jàkk la doon gën mooy ñi doon génn ci buntu jàkka ji dégg nga dafa takkee ndax léegi takk yi buñ ne teel a ñuy maye diw sàngam bañ isi takk gi ci jumaa ji léegi-léegi moom danañ toll foo xam ne da nga jàpp ne lii moom daanaka folklore bu doy waar ndax da nga gis ay kàddu yu jib yoo xam ne ay ree ba xaqataay ba maa moom lii jël nangu nañ sama jabar waruñ ko nangu nangam man maay jàmbi ana di jox leen mali bu ngeen ma jox maanaam danañ dem ba nga naan waaw lii lan la lii moom lan la moom yow loolu ngay laajte yow lii lan la waaw kon du noonu moo tax daanaka di ko génne ci biti sax moo gën ñu laal ay basan génne ko ci biti parce que ñu bëri mat nañ ko ci at waaye problème bi mooy ndax jaarale woon nañ leen ci xam-xam bi kon an laa yarfaa fiihi azawta fii xayri dikrillaahi tabaraka wa taala bu fa kenn di yëkkati baat boo xam ne ca kaw lay dem baat boo xam ne jëmu dara ci mbir yàlla ndax ci leneen la jublu juróom-ñaareel ba mooy an laa yatakallama fii bi shay'in min ahadisi dunia buñ amee leneen lu ñuy waxtaanee mu jëm ci mbiri aduna loola nañ ko génne ci jumaa ja waaw beneen bi mooy bugg nañ bul toog ba nit ñi toog nga ñëw di puus nit ñi di jàll yow da nga ñëw taxaw ci buntu gannaaw bi seen place ca kanam ñi ca kanam ñoo war a puus wala nga dem ci sayti jumaa bi topp sàpp bi noonu xam ne doo sonal kenn waaye di laal mbaggi nit ñi puus kii jéggi ko puus kële jéggi ko xuus lu tax ngay xuus nit ñi lu tax loolu gënut dañ koy aaya baaxut waaw wala xaccoo place bi maa fee toog déedéet su fekkee am nga place ci jumaa ji boo xam ne nii da nga bëgg di fa toog di wéedu wala nga lal fa sa basan di fa toog xëy na mag nga ñu jox la cër dal teel a ñëw waaye waxtu wuñ demee ba julli gi taxaw te gisuñ la itam sa place keneen dafay taxaw de su ko defee kon yooyu nañ ko xam bu baax bëgg nañ nag ñi tolloo élimaan ñi tànn leen élimaan ak ñaar ba ñett ñoo xam ne ñoo féete ci gannaawam lu baax la su ko defee ñoo koy dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax sallallahu alayhi wasallam buñ li xaamee mu ne dégg nga na ngeen jël borom xel yi ñu macco ñi te am xel ñu tolloog man boo ëllëgee bu amee ngante ci julli gi dafay xacc rek mu mottali waaye boo njëkkalante fi tolloog élimaan te yow ni man nga mel taxul la nga kii ëllëg bu la élimaan xaccee nga war a mottali julli gi problème dafay am moo tax dafa daan wax ne kon bu fi tolloog man moom na fay taxaw ñi nga xam ne am nañ xel te jàng nañ te macco ni su ko defee juróom maanaam fukkeel ba mooy bu kenn di buux laantoo ci biir sàppe yi sàppe si bu feesee rek nañ ko tëj waaw ndax am na noo koy feesalee doo mën a rukkoo mu baax doo mën a sujjóot mu baax te itam bul ubbeeku ba nga xam ne jël nga ñaari place ubbeeku ba jël ñaari place amul ci julli sa ñaari tànk yi boo koy taxaw diggante ñaari tànk yi bu mu passé sebre mooy diggante baaraam bu gudd bi ci loxo bi ak baaraam bu gàtt bi soo leen taalalee loolu mooy sebre bu mu ko passé waaye ubbi sa tànk yi ba nga xam ne ubbi sa loxo yi ba nga xam ne maanaam yow da ngay jël place yi ñaari nit loolu tam ëppal la te ëppalit baaxut dégg nga fukkeel baak benn mooy bañ a romb ci kanam ñiy julli moytu ndeku di romb ci kanam jullikat yi loolu tam nanga ko moytu ndeku su ko defee danañ ko topp ndànk par ndànk jumaa yi mboolem liggéey yoo xam ne liggéey boo xam ne jumaa dana koy def ci société bi te ñëwaguñ sax ci loolu de liggéey bi nga xam ne jumaa moo ko war a def sax ñëwaguñ ci tey dañ ñëwoon di faaw ndesoon mbir mi rek li nga xam ne moom la jumaa war a taxawee ci maanaam teggiin yi ñi ngi toll ci fukk ak benn incha allah danañ ko continuer ba fukki yeeg juróom jeex ñi dugg ak yow ci jumaa lan mooy liggéeyam ak jumaa yi nga xam ne ni taxaw na ci kaw suuf te di tàqale jullit ñi moytandiku ko ndax barab la boo xam ne barab buñ war a deferoo la kenn waru faa yàqoo su ko defee ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala
mu may ñu dégg ak topp laamin wan nañu ne lañ amoon ci time jeex nañu yewal foofu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin